Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous. Bismillah im seede ndigil seex ndigal woo jab doggal wu gaaru feeñil ndigil kene jaaray reeba ndigal seex ndigal woo ñakka ñaan in wenge dango dal fo ñaan nuru fi anang fop nu ñaan kene jaaray reeba ndigal seex ndigal woo ñakka ñaan in wenge dango dal fo ñaan nuru fi anang fop nu ñaan kene jaaray reeba ndigal nun ngaaru so saxre naat bekor fane ka sax okaat nun njegole ne garaat kene jaaray reeba ndigal seex ndigal la sang la koor ke taxum na meesen nu goor so a yaf la den bootangoor kene jaaray reeba ndigal seex isma rogo jajun seex ndigal rogo junjun keta ndef na rogo andun kene jaaray reeba ndigal ndigal garna xana damtong o dan xana yokong o bon xana paxnong kene jaaray reeba ndigal sëriñ seex ndigal yal na fi yàggat mbokki jullit yi mbokki lislaam gannaaw ba ngeen déggee zikar googu gis jëmm ji ju tey ji ju yaarame ji gis mbooloo mi di ngeen xam ne diine xewle wat na diine islaam woote wat na ndax nag kii moo woote wat bésam ci ndigalul sëriñ Muntaxa Mbàkke Bachir xalif général kulli murit ci ndigalal sëñ Moodu Amdi Mbenda Fall xalif général de Baye Fall ci ndigalal yaakaaram ja tey ak ëllëg muy sëñ Ismaïla Diouf nuuru la kon sëñ Cheikh Ndigal Sène mii mooy wa jullit yi ci bés boo xam ne fa mu ko daan organiser la koy organiser waat ren muy Gambo Njàmbur Siin édition 2023 di ko wootee fan fii ci Njàmbur Siin di ko woote kañ le 11 octobre 2023 ca Njàmbur Siin nag ab dëkk la fii ci penku commune Patar Sine ci arrondissement Niakhar département de Fatick région de Fatick yoon yi yëpp keroog le 11 Njàmbur Sine rek lañu nit ñiy jublu njàmbur googu nag sëñ Cheikh Ndigal Sène mu ngi fiy woote lii di ko woote boobu ak léegi at yu bëri di ci woo lislaam yëpp di ci woo ay bokki boppam di ci woo ay taalibeem di ci woo ay seexam di ci woo ñi mu bokkal lislaam amul frontière kon mu ngi ci woo Sénégal yëpp ak diaspora di ci jiital nag ñi nga xam ne moom lañ bokkal Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké ak sëñ Ismaïla Diouf nuuru la teg ci nag mbokki lislaam yi nga xam ne sëñ Cheikh Ndigal Sène ku ko xam-xam ne amul frontière moo bokkoo ñëpp bokkoo lislaam yëpp ba bokkoo ñi nga xam ne sunu borom dal na bind te nekk ak ñun tey dund te bokkuñ sax jubluwaay mooy humaniste mooy ki nga xam ne nit rek ci mbindeef ga ndax sunu borom moom la bëgg kon nag sëñ Cheikh Ndigal Sène mu ngi leen di woo ci Njàmbur Siin le 11 octobre 2023 kon asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu foofu aousu billah bismillah inna waliyullah wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi mbokku jullit yi mbokku taalibe yi ci ndigalu Serigne Mountakha Mbacké xalif général des Mourides ci ndigalu Serigne Modou Amdi Mbenda Fall xalif général des Baye Fall ci ndigalu yaakaaram te ëllëg Serigne Ismaïla Diouf nurullahi Serigne Cheikh Ndigal Sène mooy woote gàmmu gi nga xam ne moom la jotoon ndigal ci Serigne bi muy 1994 mu di ko woote fii ci Njàmbur Siin ren nag mu war a tombeek àllarba le 11 octobre fukki fan ak benn ci weeru octobre 2023 fii ci Njàmbur Siin programme bés bi nag maanaam talaata lay tàmbali doore ko maanaam njàngum alxuraan bi ndax suñ bi lépp lu muy def da ciy jiital njàngum alxuraan bés boobu nag da ciy jiital Serigne Bassirou Mbaye alxuraan dañuy yendoo di wàcc ay alxuraan ay kaamil keroog ba ngoon bu ñu xëyee alarba itam dañuy tàmbaliwaat njàngum alxuraan bi di ko jàng bu midi suñ bi nag day doog bu ubbee midi day tàmbali di dalal gan yi ba tisbaar jot bu ñu jullee tisbaar boo noppi joxe bernde yi ñu wéyalaat ziyaare bu takkusaan jot ñu julli wéyalaat ziyaare bu timis jot mu doog a mën a génn nag waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo fi teew muy cérémonie officielle bi nga xam ne maanaam kilifa diine yi ak kilifa aada yi ñëpp dañ fiy teew ci la war a génn doog a waxtaan ak moom bu ñu noppee ci lii loolu itam dañuy taxawaat guddi gi maanaam ci ay sikar ak i xasida
di njiital Serigne Moustapha Sène ak Serigne Bara Sène ak seeni rak yëpp ñu taxaw guddi gi ci ay zikar ak xasida ak ay conférence ak zikrullahi maanaam bo bet set mu ngi koy yëgal ñëpp nag maanaam di ci jiital ñi nga xam ne ñoom moom bés bi muy waa kër Cheikh Ismaïla Diouf Nouroullahi mu ci jiital Serigne Khadim Diouf ak soxna maam Baxdaat ak mbooleem seex yi ak jawriñ ak taalib yi nga xam moom la bëkkaat kër Serigne Ismaïla Diouf gannaaw loolu mu ngi koy yëgal ñëpp maanaam këri diine yi ci Sénégal yëpp nag mën nañ cee lim waa Touba mën nañ cee lim waa Tivaouane mën nañ cee lim waa Ndiassane mën nañ cee lim waa Niassène di ci lim itam maanaam waa Sokone ak waa Ceneba ak képp koo xam ne mu ngi wax ashadu an ak waa Layeen mu ngi leen ko yëgal bu baax ak képp koo xam ne day wax ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu di ko yëgal itam maanaam xaar itam muy le président Macky Sall mi nga xam ne moo jiite réew mi ak mboolem membre gouvernement bi yëpp mu ngi leen ko yëgal bu baax gannaaw loolu nag mi ngi ñaan ñëpp ñëw ci jàmm delluwaat ci jàmm mu ngi fàttali ne itam bés bi ba ko sëriñ bi di ko may bés bi da ko waxoon na bés bi ni nga xam ne bésub yokkute lay doon te it bésub paju aajo lay doon te yow mu ngi ñaan nag képp ku fi ñëw ñëwee ni nga fi ñëwee ni Sëriñ Tuubaa wax ta si moo bi sunnati nee na yokkute boobu ak pajub aajo boobu yàlla na ci yàlla boole ñëpp delluwaat ci jàmm wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu gannaaw bi ñu siyaaree sëñ Cheikh Ndigal Sène te di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér yàlla may ko fan gudd lool te mu ànd ak wér ñu ngi siyaaree cabootam gépp di jéem a yëkkati ay kàddu ci kanamam ñu ngi jégalu ndax bu ñu nekkee ci kanamu sëñ bi daanaka dootuñu am réseau moo taxoon sax mu bëggoon sëñ Moustapha jot leen waaye daa mel ni sëñ bi xaw na ma xam tuuti bu am na lu ma yor ñu ngi woo ñëpp ci bés bi nga xam ne moom rek la sëñ Cheikh Ndigal am gannaaw sëñ Ismaïla ak yàlla bésam bi rek la am sëñ bi ne na mu ngi woo ñëpp di ko yëgal ñëpp surtout nag ñun ñi nga xam ne njabootan nañu di ay seex ñu ngi soññ suñu bopp di soññ képp koo xam ne ab seex nga mbaa nga ab taalibe te yaakaar sëñ bi bés bi na teel te na neex te na dagan ni ko sëñ bi bëgge sëñ bi woote ko at yu bari asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi boo leen gisee jëmm ji ci suñu gannaaw muy Serigne Cheikh Ndigal Sène moom Cheikh Ismaïla Diouf Nouroullah nga xam ne bis ba mu daan woote rek moom lay woote waat tey jii di ko woote fii ci Njàmbur Siin di fukki fan ak benn ci weeru octobre bii ñu jëm kon képp kuy wax ashadu an laa ilaha illallah wa anna muhammadan rasulillah sëriñ bi woo na la ci ndigalal Cheikh Ismaïla Diouf Nouroullah ak sëriñ Muntaqa mi nga xamante ni mooy xalifa général kullu murid ak xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall Babil Mouridine kon sëriñ bi mu ngi ci woo Tidiane Xaadir Laayeen Ñaseen Canaba ñëpp la ci sëriñ bi woo ak waa Njaasaan bàyyiwut kenn sëriñ bi itam bés bii ci ndigal la ko jote du bis boo xamee ne rek dafa bëgg a gàmm rek xëy na day gàmm ci ndigalal sëriñam Cheikh Ismaïla Diouf Nouroullah ba leen sëriñ bi joxee ndigal ñu daan gàmmoo fële ca daaree sëriñ Saaliw bi ñaan wax ne ñaaru ñu ko fay defee ba si yàgg sëriñ bi di Cheikh Saaliw Mbàkke yàlla na suñu borom yokku leeram bu joxe ndigal ne kenn ku ne mën na koy defee fa ko gën a jege boobu la ko sëriñ bi jox ndigal ñu koy defee fii ci njaareem ba si yàgg ci la ko sëriñ bi joxe ndigal mu koy defee fii ci Njàmbur ma waral mu koy woote fii kon nag bis boobu moom lañ dëgg malaat nii sëriñ baa ngi ci woo ñëpp bàyyiwut kenn di ci jiital a Cheikh Ismaïla Diouf Nouroullah ak njabootam nga muy sëriñ Xaadim Nouroullah Diouf ak mboole seen Cheikh sëriñ Ismaïla sëriñ bi bàyyiwut kenn ñëpp la ci woo kon nag bés baa ngi noonu na ci ñëpp teew te xam ne bésub pajub aajo la bésub yokkute la ci sëriñ bi waxoon rek tansimuhu bi sunnati yaqooduna lil jannati bi isdiyaadil millati li muxlisin muasimi kon nag mbokku taalibe yi mbokki julit bi bésub pajub aajo ngi noonu bésu yokkutee ngi noonu bésub nganeel a ngi noonu sëriñ bi ñëpp la ci woo ku ci teew yal na suñu borom faj say aajo àdduna ak alaaxira ci barke sëriñ Cheikh Ndigal Sène asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu kon mbokk yi sëriñ bi nee na asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu monsieur le gouverneur ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax monsieur le gouverneur sëriñ bi nee na mu ngi lay nuyu bu baax a baax di nuyu ñii nga àndal nee na di nuyu délégation bii nga xam ni ñoom nga àndal muy ak suñu préfet muy adjoint sous préfet ak suñu préfet mu ne adjoint préfet ak sous préfet ak sous préfet ak suñu sous préfet ak ak suñu sous préfet adjoint sous préfet
ak ñi ngeen ma présenté fii yëpp. mooy ak ñi nga xam ni ñoom ñëpp présenté nga leen ko fii. waaw yéen yëpp maa ngi leen di sant bu baax a baax. yéen ñëpp sëriñ bi nee na mu ngi maasa di leen sant bu baax a baax. di leen gërëm bu baax a baax. di leen gërëm it bu baax a baax. kon nag lépp lu ci war rek. kon sëriñ bi nee na lépp lu ci war rek. nañ ko gën a taxawu. nee na ngeen ko gën a taxawu. sant naa leen bu baax a baax. sëriñ bi nee na nag mu ngi leen di sant bu baax a baax. gërëm naa leen bu baax a baax. nee na it gërëm na leen bu baax a baax. ah sous-préfet mais itam. sous-préfet mais itam. wax dëgg yàlla yàgg gu fi de. sëriñ bi nee na moom de wax dëgg yàgg gu fi. waaye li ñu gis ci moom. waaye li nga xam ne moom la gis ci moom. wax dëgg mbaax lañ gis ci moom. nee na wax dëgg fa yàlla mbaax la gis ci moom. wax dëgg yàlla bu njëkk bi ñu njëkkee def CLD bi. nee na ba ñu njëkkee def CLD bi. wax dëgg taxawu na ko taxawaay bu mat sëkk. wax dëgg fa yàlla taxawu na ko taxawaay bu rafet. gis ngeen te itam. nee na gis ngeen te it ni mu def. ni mu def rek. nee na ni mu defaat rek. présenté ñëpp. nee na taxaw présenté waat ñëpp. te loolu wax dëgg yàlla lu rafet la. te nee na wax dëgg fa yàlla loolu nga def sous-préfet nee na lu rafet la. kontaan nañ ci yow bu baax. sëriñ bi nee na kontaan na ci yow bu baax a baax. ñoo ngi nuyu Seynabou Gueye. nee na mu ngi nuyu tamit maanaam Seynabou Gueye. ngeen nuyul ma ko bu baax a baax a baax. muy madame le gouverneur région de Fatick sëriñ bi nee na mu ngi koy nuyu bu baax a baax. santal ma ko bu baax a baax. sëriñ bi nee na mu ngi lay yóbbanti ci moom nga gërëmal ko ko bu baax nga santal ko ko bu baax. ñoo ngi leen di sant. sëriñ bi nee na mu ngi leen di sant. di leen gërëm. nee na di leen gërëm. li des nag. nee na li des nag. ñu bàyyi ko ba ca bés ba. nee na ñu bàyyi ko rek maanaam ba àgg ca bis ba. ba ñu seet. nee na ba ñu seet. ñu door a gën a mën a wax. nee na. Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.